alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yéen sang yu baax yi ñuy faral di topp ci seen chaîne la message TV nuyu nañu leen ziyaar nañu leen di amaat mbégte contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV tey nag ñu dikkaat ak yéen ci benn point bu am solo point boo nga xam ni actualité la te bu ñu ko tuddee guddi yi ñu tollu ku ne xam na ni képp kuy xalaat ci nga nekk di xalaat muy li dellu ci élection législative yi xam ngeen ni mbokk yi dañu toll ci jamono boo nga xam ni jamono campagne la nit ñaa ngi campagne ku nekk yaa ngi natt sa bopp waaye mbokk yi xam ngeen ni élection législative dafa nekk élection yu am solo élection yu am doole ci bépp réew bu man di doon ba tax na tey ñu bëgg cee indi benn orientation selon suñu dégg-dégg rek ni mu ci tollu yéen sang yu baax yi ñuy seetaan bu ñu fàtte ni élection législative bu ñu ko waxee mooy kenn ku nekk ci ñun ci citoyen bu man di doon am na liberté ci tànn kenn moo ko war a teewal ci pencum ndawi réew yi mbokk yi nañu taxaw ci ku la war a teewal di la toogal di la kaasal say droit di la xeexal say àq di la xeexal say yelleef ci Assemblée nationale ñu ni la yow yaa war a tànn kooku yaa ko war a fal kooku yaa ko war a jiital loolu responsabilité bu rëy la ci bépp doomu aadama bu mu man di doon nga tirer sa attention bu baax te xam ni képp koo tànn participer nga ci ñaar benn mu nekk ci côté positif te mooy bi nga tànnee ki nga tànn gis nga ni ku baax la kon participer nga ci liy suqali réew participer nga ci li mën a jariñ askan na nga bàyyi loolu xel bu fekkee ne li nga tànn nag dafa nekk lu négatif na nga bàyyi xel ni participer nga ci lépp luy daaneel réew participer nga ci lépp luy gaañ nit participer nga ci lépp luy delloo réew ginnaaw yéen sang yu baax yi ñuy faral di seetaan na ngeen bàyyi xel ni wolof dafa léeb ni réew moo gis bu fekkee ni keleen ni yilif daf di dëmmu nu ko neex lay seeñoo yaxi population ba mu jiite yéen sang yu baax yi ñuy seetaan na ngeen bàyyi xel ni al insaanu muhayyarun wa musayyarun nit ku ne yàlla jox na la liberté nga xool li nga bëgg a xool waaye yàlla jox na la xel mooy xalaate pour nga mën a tànn li nga bëgg a tànn lan la yéen sang yu baax yi ñuy seetaan dafa bari dëgg nag
gu am ci suñu réew te kenn du ko wax bis bu nekk ñu jug di kaas di wane ni réew mi dafa metti di wane ni population yi bi seen bopp lañ fi nekkal di wane ni politiciens yi lañ ñuy jariñoo te li may jaaxal bu dee président de la république yéen a ko fal bu dee député bi yéen a ko fal kon kaas yi ngeen di kaas kenn tooñu leen yéen a tooñ seen bopp yéen sang yu baax yi ñuy seetaan wolof dina faral di léeb ni ku ndobin rey sa maam boo gisatee lu ñuul dawal waaye dafa mel ni ba ñu juddoo ba léegi ñoo ngi nuy jaamloo di ñu gëmloo lu ñu doonul di ñu tuutal di ñu xañ suñuy àq di ñu xañ suñuy yelleef te dafa mel ni tey loolu lañ gën a bëgg loolu lañu gën a xàmmee loolu lañu gën a sopp yéen sang yu baax yi ñu faral di seetaan bu ñu demee ba tollu ci réew moo nga xam ni réew ma ña fa teddoon dañ leen a teddadil ña fa amoon honneur dañ leen a doyadil ña fa amoon benn grandeur bi média jug na wane ni ñooñu duñu dara ñooñu tekkiwuñu dara réew mooma ku fa nekk tey xalaat war ngaa bàyyiwaat sa xel bopp yéen sang yu baax yi ñuy faral di seetaan waxoon naa ko ci élection locale yi mani leen ki nga gisul sa kër amoon naqar ba mu ñëw jàppale la amoo ku feebar ba mu ñëw suqali la amoo dëj ba mu ñëw jaale si la kon bu situation obligée tax ñuy daw guddeeg bëccëg ci seen gannaaw di leen jox xaalis bu ngeen soxlawul di leen jox xaalis pour jënd seen gëm-gëm di leen jox xaalis pour jënd seen grandeur war ngeen a xam ni am na lu waral loolu yéen sang yu baax yi ñuy faral di seetaan wolof dafa léeb ni ku la jox lu noddanti sa biir balaa dem dina duufal xalaatam te suñu borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy faral di cax wax ni wa shaawirhum fil amr su fekkee ni penc dañu ko war a pencoo diisoo weccante ay xalaat ba xool la ñu war a mën a jariñ tey ñu dëppoo ci doxal ko jaadu na ñu taxawaat ci point boobu mais yéen ñépp xam ngeen ni tey penc mi ñu nekk kenn pencootu ko dañu koo paccoo suñu demee ba toll ci réew moo nga xam ni pencoo wuñu ko dañ ko séddoo paccoo ko ku nekk jël la arrangé tabarkalla yóbbu sa kër ñenn ñi di jariñu ñeneen ñi di loro ñenn ñi di dund ñeneen ñi di fande dafay jaadu ku nekk soo tolloo fii ñu toll nga xoolaat bu baax li nga nar a def lan la yéen sang yu baax yi ñuy seetaan élection législative yi ay bés moo ci des ñoo ngi jëm ci le 31 juillet kon yàggatul diggante bi di ngeen gis kanam gu nekk di ngeen gis mbaax gu nekk di ngeen gis collaboration bu nekk waaye na ngeen xam ni ñooñu di leen won mbaax di leen won yiw di leen won yëg
bis bu ñu leen jariñoo ba pare dañu leen di sànni comme yàq bu forox yéen sang yu baax yi ñuy seetaan na ngeen bàyyi xel ni seen carte bi ngeen amee moo gën a riche ci yéen moo dàq ci yéen ay millions moo dàq ci yéen ay milliards ndax tey ñiy xëccoo penku ndaw réew mi yépp loolu rek lañu soxla ci yéen soxlawuñ seen physique soxlawuñu seen moral soxlawuñu seen mental li ñu soxla ci yéen mooy bu jouru fal ba jotee ngeen fal leen ñaata député ñoo nekk tey di dund ci Assemblée nationale lan lan nu jariñ lan lan ñu abordel lan lan nu satisfaire rien de tout li lay gën a jaaxal fii ngay gis ci penc mi tey député boo nga xam ni mënul bind mënul lire mënul wax sax xalaat bu la mën convaincre lu dul ni su gisee ñu tàcc mu tàcc bu gisee ñu jug taxaw mu jug taxaw bu gisee ñu yëkkati loxo mu yëkkati loxo bu gisee ñu wàcce mu wàcce dama leen di laaj nag loolu est-ce que mooy doxal réew loolu est-ce que mooy jëmale réew kanam loolu est-ce que moom mooy jariñ askan wi war a dund ëllëg te nga xam ni suñu responsabilité ci suñuy loxo wala seeni responsabilité ci suñuy loxo ci suñu mbagg ci la ko yàlla gàll tey yaa ashbaha rijal wala rijal yéen sang yu baax yi ñi seetaan na ngeen bàyyi xel ni takk tubay ak nekk góor c'est diamétralement opposé lan moo tax Sénégal nekk réew moo nga xam ni dafa mel ni wax moo falu waaye jëf dafa néew lu tax tey mu nekk réew moo nga xam ni dafa waroon nekk image boo nga xam ni réew yi ñu wër yépp waroon nañoo pare pour jël ci ñun ay valeur jël ci ñun ay vertu jël ci ñun ay jikko yu rafet waaye dafa mel ni tey li ñuy yaakaaroon ci ñun dafa mel ni seen yaakaar tas na lan moo ñu ko yóbbee politique bu salte lan moo ñu ko yóbbee maa wax waxeet lan moo ñu ko yóbbee di wax bis bu nekk loo nga xam ni yow mi koy wax sax xam nga ni nekkul dëgg ci yow lan moo ñu ko yóbbee di tenir ay discours yoo nga xam ni mën naa am sax dañu la ko bindal mën naa am dañ la ko maasal mën naa am la muy signifier dañ la kaa expliquer nga bëgg waxtu wu nekk ngay sacrifier ay ndaw di sacrifier ay doomu aadama di sacrifier askan loolu war naa jeex xam ngeen keroog bi ñu ñuy jox suñu indépendance ñun ñëpp dañoo jug taxaw tàccu pour wane ni buumu jaam gi ñu takk ci suñu loos yi daggal nañ ñu ko tey waaye yéen bu ngeen mënee seetlu xam ni tey la ñu gën a nekk ay jaam ndax suñu ñu libéré ci wàllu moomeel itam ba tey ay jaam lañu ci suñu wàllu xalaat ndax coloniser nañ ñu ci lépp lu man di doon loolu nag ma leen di laaj yéen ñi ñu jiite loolu kañ lay jeex yéen ñi ñu jiite kañ la ñuy dund ak musiba boobu ba kañ kon nañu bàyyiwaat xel fi ñu jëm te xam ni li nga weesu moo lay jàngal fi nga jëm dund nañ ay at di tànn te li ñuy tànn baaxul jaadu na nag 2022 bi ñu tànn bu gën yal na yàlla defal nu dégg ak topp may nu xol bu sell ak xel muy xalaat ba tax ñu jariñ suñu askan
loolu lañu andi woon ci élection législative yi tey fii ngeen ko doon amee ci la message TV ak seen mbokk Oustaz Mouhamed Moustapha Kane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.